xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ñu ko daan defee saa su ne dañu ñëw tënkal leen li gën a fës ci xibaar yi. dañ koy commencé ak sortie bi nga xam ni Aziz Coulibaly daan na koy def moom mi nag daal di wax ci li nga xam ni moo di carrière Wally Ballago Seck ci ab entretien boo xam ne daan nañ koy amal lundi ci Walfadjri. Aziz Coulibaly daan nañ livré avis bi nga xam ne ab avis bu tranché la mu daal di koy am ci session bu carrière musicien sénégalais ak promoteur culturel bii di Wally moom promoteur culturel bii nag di ab ancien animateur bu rajo Sud FM daan nay wax nag daal ci avis yi nga xam ne am na ko ci li nga xam ne moo di Wally Ballago Seck ak ñeneen ñi nga xam sax ay waykat lañ mu ni malgré potentiel bi nga xam nag daal am na ko moom Wally Ballago Seck mi nag daal deful exception ak ñeneen ñi mu ni amul ab entourage bu baax mu ni fekkoon mën naa koy ménager dina gën a sori lool ci yëpp ci àdduna bi mu ni ku am talent la ku stylé la ba pare tam jeunes yi bëgg nañ ko mais nag daal il ne fait pas rêver sur scène mu ni ab morceau de 20 minutes n'est pas un spectacle moom Coulibaly ci boppam nag daal jàpp nañ sax musicien sénégalais ci boppam dañoo bëgg nekk auteur compositeur arrangeur musicien mu ni nag daal loolu yi ab problème la ñu am ngir séddoo mu ni c'est un problématique de droit d'auteur martelé le promoteur culturel des grands artistes tels que Michael Jackson mu ni nag daal ñooñi c'est des interprètes ñëkkuñu ñoo xam ne ay paroliers lañ te pourtant day ay milliardaires lañ à travers seen ay chansons mu ni nag daal ci loolu yi ak ay tournées yoo xam ne dañ koy def mu def industrie la boo xam ni ku ci nekk rek dangaa war a jël li nga xam ni mooy sa wàll ay artistes yoo xam ne nag daal dañuy cumuler dañu bëgg lépp daal dinaa koy cumuler nee na ci loolu ci ay problème rek ci ngay dëkk moom manager bi loolu daal di xam ne ba tey ci loolu yi mu daal di wax tamit ci ki nga xam ne moo di fii Vigi mu ne gisul dara daal ci Vigi ginnaaw bi mu pointé l'entourage Wally Ballago Seck ci boppam moom Aziz Coulibaly ci boppam nag daal nay montré dubitatif quant au phénomène Vigi mu ne nag daal il ne va pas être un phénomène qui va disparaître loolu lay laaj mu ne est-ce qu'il ne va pas être un phénomène qui va disparaître ndax du nekk phénomène boo xam ni dafa xëy rek kenn dootu ko gis ci ab interroge la loolu yi ci bi ñu ko interroger kon ci entretien boobee loolu daal di xam ne mun nag daal gisuma dara ci moom loo xam ne lu ma convaincre la mu ni ndax dafa nekk di gérer carrière am wala ndax daal jàpp na ne jeune chanteur bi comme Wally Seck encadrement bi mu am benn baaxuti ndax ñi muy àndal ay xaataram la ñu doon ak ay parents am dañuy annulé sax ay concert am parce que dafa am ay nit yu bari yoo xam dañoo ñëw xajuñu fa loolu moo tax ñuy annulé ay concert am mu jàpp nag daal loolu yi manque encadrement dëgg moom moo koy waral moom Coulibaly muy laajte lan moo tax Vigi du dem ci stade ginnaaw boo xamee ni grand théâtre dafa xat ci moom wala dara loolu yi nekk ab laaj boo xam ne daan na koy samp Zal Mbaye et moi ay aveu explosif yu Dabakh daal di def employé Mame Ndiaye Savon bii di Abdou Aziz Diop ñu naan ko Dabakh daal nay craqué lors de son audition par les gendarmes de la brigade de recherche BR de Kër Massar ci loolu yi nag daal moom daal nay wax ci mbir mi affaire bi nga xam ne nag daal moom la ñu wax mbirum Pape Cheikh Diallo ak ñi mu àndal cité par Libération il a admis avoir des penchants homosexuels tendance yoos depuis très longtemps maanaam kon nag daal moom mi yàgg naa nekk borom ñaari tur yi waaye nekk ki nga xam ne kon mooy joué rôle ku jigéen gi maanaam moom mooy nekk kon ci li nga xam ne mooy di rôle actif bi. ba tey ci loolu li gën a garaaw ci mbir mi nag daal journal daal di xam ne ni mise en cause bi daan nay xam ne ni nag daal am na doomu jàngoor bi ñuy wax VIH sida te loolu yi Zal Mbaye ci boppam moom moo ko daal di wàll mi nga xam ne copinam la depuis bu yàgg ba léegi Dabakh nag daal daan nay xam ne séq na nag ak kooki ay rapports sexuels yu bëree bëri ci loo xam ni protégé wul waaye ba tey nag daal ci loolu yi muy xam ne ni am na ay relations sexuelles ak ñeneen partenaire ci loolu yi sax na daal wax nañ ni mën naa amal yeneen vague d'interpellation dossier bi nga xam ne daal jamono ji kon dossier bu tentaculaire la yeneen arrestation mën na ci am ginnaaw bi nga xamee ne Dabakh daan na def révélation yu ni mel célèbre acteur sénégalais bii di Cheikhou Gueye ñu naan ko Sanekh moom mii day daan nay nekkoon invité bu DJ Kheucha ci l'émission Kër Wally daal koy diffusé ci chaîne bi nga xam ne mooy chaîne YouTube bu Wally Seck ci weeru koor gi biñ ko interpellé ci affaire homosexuelle bi nag daal moom mii Sanekh daan na ci àddu ndax turam dañ ko ci tudd bu baax a baax pour nag salir son image moom comédien bi ci boobu nag daan nay tontu sans détour mun nag daal gis naa ñuy publier sama image en me traitant d'homosexuel ce qui ont fait ça je ne les pardonnerai jamais maanaam ñi def loolu du ma leen mus a baal ci sama àdduna même bisu penc sax du ma leen ko baal mu ne du ma leen baal ba mukk mu ne xaw ma nag lan moo tax ñu bëgg man ma doon góor jigéen ak lan moo tax daal ñu nekk di ma ko giñ loolu laa da xam le daan ni nag il faut ñu arrêter li nga xam moom lañ nekk di def Human Rights Watch moom nee na Sénégal libéré góor jigéen yi mu jàpp te ñu respecté seen ay droits te ñu dindi loi yi nga xam ne nag daal ay loi la yoo xam ni c'est des lois discriminatoires des lois homophobes ak yu ni mel neen nag daal kon seen orientation sexuelle warut a tax ñu jàpp leen moo tax mi ngi sàkku ñu bàyyi Pape Cheikh Diallo Djiby Dramé Zal Mbaye